takunu awwala kaafir di nekk njëlbeenu yéeféer ci benn mbir mu bon wala tastaru bu leen wecce bi aayaati sama aaya yii sama naan njëg xalilan bu tuuti wa iyaaya man dong fattaquuni na ngeen ma rek bu leen jël sama aaya yii muy alquran ngeen di ko wecce loo xamante ni macha allah njëggu tuuti lay doon wala njëg la koo xamante ni mooy loolu yàlla na déedéet bu leen ko def waaye tim bii day valable bu leen jël yéen sëriñ si fa tabaarakallaahu yéen ñi nga xamante ni ay référence ngeen taalibe yi topp leen bu leen taalibe yi toppee taalibe yi di leen di jox ay hadiya ñenn ñi taalibe yi di leen bayal ay tool waaye loolu yëpp ngeen am ko macha allah ba tax taalibe yi du ngeen leen wax yàlla nee na yeneen bi nee bu leen ko def mukk bu leen fexe mukk ba di gëmloo ne seen maam rek moo fi nekk wala yeneen seen maam rek a fi nekk wala lii rek mooy ni yeneen bi bay nëbbu ba du ngeen leen wax dëgg mukk déedéet nit ki bu la gëmee wala nit ki topp la war nga yow mi nga xamante ni yow la topp macha allah comme ni ko Cheikh El Hadji Malick waxee ca Amziya ba ala kulli matbuin dalalatu taabiin lima huwa adda la li jël bi atta mu ne war na képp koo xamante ni dañ laa topp nga tegtal ki la topp tegtal boo xamante ni bu ëllëgee doo sànk mukk di ko sànk da daan wax na réer li ci gën a bon mooy koo xamante ni dafa réer ba pare réeraaleel ña mu àndal xam nga bu dee da ngaa réer sax yow te réeraloo sax ña nga ànd ak sax moom mën nañu wax ne garaaw waaye yow nga réer ba pare réeraaleel gaañ loolu musiba la moo tax mu ne képp koo xamante ne topp nañ la rek dimbaleel ka la topp ndax am na lu mu yaakaar ci yow waaye kii topp na ma rek dof na ci man rek bàyyil ma jaarale ko fu ma neex déedéet mu ne laali jël bi atta mu jàgg dërëm yañ lay jox rek wala tool yañ lay bayal rek ba doo leen wax yàlla nee na yenent bi nee na mu ne loolu bu leen ko nangu kon am na loo xamante ni fa tabaarakallaahu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon sunu borom bi subhaanahu wa taala di continuer mu ne wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa wa antum taalamun wala talbisu bu leen jaxase alxaqa dëgg bil baatili ci caaxaan dëgg ak caaxaan bu leen ko boole ndax bokkuñ de lii dëgg dafa weex tàll caaxaan dafa ñuul kuk lu weex ak lu ñuul bokkuñu kon bu leen boole yàlla ne bu leen boole ñu ne ko yàlla ne bu leen yem ci woo wa taktumu xaqa ngeen di nëbbu dëgg wa antum te fekk yéen taalamun ngeen xam foo nga gis kii lim nekk newul dëgg mu laaj la ne la sëñ bi lii lan la wala ustaas lii lan la nga wóor ko ne ko lii du dëgg fa tabaarakallaahu waaye nag yaa ngi na lii de pourtant dara new ci da ci am koo xamante ne day xam ne xeesal dafa xaraam mees dafa xaraam waaye tabaarakallaahu mu di sab soxna rek wala mu di sab soppe wala mu di sab taalibe di la jox lu ne mu laaj la ne la sëñ bi mbaa mees kiiw nga ne ko di raay noog mees de tabaarakallaa mees moom dara newu ca dara newu ca day sàn te nga jàng yenent bi ne laana allaahul waasilu wal mustawsil yàlla rëbb na kii jokk ak ki ñuy jokkal ñoom ñëpp yàlla rëbb na la yow nga jàng loolu ba pare commencé nag lañ lay jox wala nga bañ sa taalibe yi dem rek macha allah nga ñu laaj la nag nga commencé raay ndong wala jël loxo yi dugal ca poos bi na kii de nangam dara kii yooyu du yoon wala ñi laaj la xeesal nga jàng ci la ci yàlla wax tabaarakallah nga commencé nag pourtant xees de moom bu maasee moom daanaka kii gis nañ ko fi naa ko wax nañ ko laaj mu ne bu dee bu maasee moom dagan na waaye bi araam moom mooy boo xamante ni maasewul subhanallah tabaarakallah xoolal iblis waxoon na bu yàgg wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna azanal anam wala amurannahum fala yughayyiruna xalqillah mu ne dinaa leen digal ba bind bi leen yàlla bind ñu ne ko yàlla nag bind bi dañ koy changé yàlla dalaa ñuulal nga ne ko yàlla man teint noir bii neexuma waaw ñu bari nag fu mu ne nii moom li ñuy wax moom mooy fu mu ne nii moom ñu bari léegi moom dañ koo rafetal sax ba moom waxuñ ne dañuy xeesal waaye dañ ne ñoom moom dañuy leeral rek dañuy leeral
moo xamante ni day diw nga ne ko ah yow looy def da ngay xeesal mu ne déedéet xeesalum damay leeral goo xamante ni chaque jour yaa ngi gën a kii tabaarakal loolu war nañ cey gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax